Mass Agri mi leen di jaay ak di leen xelal ci wàllum mbay moo ànd ak partenaire am bii di Astoli indi engrais pëddax yeeg arab yi gën ci réew mi di leen may seen émission li ci biir tool muy fekk baykat ba ci toolam di waxtaane ay jafe-jafeem ak ay ndam. sëñ Diop tey dama la indil gan sëñ Mbaye Mame Balla nag moom day foogam di débuté ci mbay mi dégg ci lu bare te xam naa ne moom question wóoluma ci kenn nga waxtaan ak moom ak dalal ko expliquer que lu bare yoo xam ne piège yu bare yoo xam ni kuy soogam dugg ci mbay mën nga ci dajeek moom bëggoon daal mu def questionnaire bi man lu ma ci leerul tamit naa am mes question yi mu ci dugal mu leer insha allah Mame Balla tàmbali kon sama jëwriñ ñi ngi ziar ba waaw man nag kon dama yoroon benn exploitation bu ndaw toll ci 2 hectares début man ci ay arbre laa bëggoon a dem ak yooyu ay garab fi mu nekk nii maa ngi def ay papaya wante dama doon xalaat dugg ci wàllu serre vu que espace bi ndaw na pour mën koo gën a optimiser ma doon xalaat def ñaari serre yu yam pour def kaani ak poivron ma doon laaj nag yow loolu lan nga ma ci xelal daal pour ñaari culture yooyu. waaw loolu moom day xaw a am lu ma ci xawuta kii tuuti mooy boo nee léegi damay def ñaari serre pour ñaari culture kese. waaw day xaw a gàtt tuuti ci man sama gis-gis. moom bu ma xasee bay def serre moom. naa jàpp ne damay chef serre. première mooy mbay mi naa ko jëlee métier. moo xam ne léegi damaa fas yéene liggéey développé ko. def léegi nag serre moom luy dabaate la ci am mbay. biñ ciy soow bokku ci woon waaye bi ñu dabeet xam nañ ne lu war a nekk la te lu ñu war a jublu la. li ko indi nag mooy gannaaw ñun suñu mbay dafa am nu mu tëddee mooy kii bay moom dafa ñaan yàlla am marché pour mën a gañe pour mën a continuer ci li mu nekk. léegi ngi dox ba mu yàgg soo seetloo Sénégal ci at yi ñu nekk climat bi muy am bokkutoon ak ba mu daan am. vision mbay boo ko bëggee tënk ci comme niñ baaxoo bay nga xam ne da ngay tàmbali presque fin septembre novembre décembre janvier février mars daanaka ci la mbay mi daan doxee dëgg-dëgg ndax da nga daan dàkk jamonoy sedd bi pour mën a bay culture maraîchage léegi soo ko tënkee foofu après da ngay duggaan nag ci beneen saison boo xam ne dafay xaw a jaxasoo tuuti dootu kii léegi nag loolu moo dem ba mu yàgg su fekkee yow sa dëgg-dëgg li nga bëgg mooy bay 12 mois sur 12 di liggéey 24 sur 24 léegi day dox ba mu yàgg am yu la gane si ndax boobaa yi nga daan bay yamale ko fii soo ñëwee fi ngay ñoralee da ngay fekk sa marché Sénégal waxtu woowu daanaka ci la lépp daan am late fi soo ko génnee bëgg a dem bay beneen ay liñ naan contre saison mu jafe su boobaa condition bi moo lu ko doon may su accès nawet ñëwit climat bi dana apaisé wu climat nawet jëfewut ci am mbay moo dàq sax ci am mbay waaye problème bi mooy léegi ndox mi ak ni mu daan tëddee ci wàllu mbay kii bi nga xam ne daanaka daawoo ko am forme yoo koy defal pour mu mën a traverser nawet day gën a jafe looloo tax daanaka Sénégal bu nawet xasee jot lujum daal di manqué léegi ñu dox ba mu yàgg seer dam ñu seer nag bu nit ñi dabee nga ciy dooru dugg daanaka bi nga demee ba jàpp ne am nga seer da nga yaakaar ne léegi sa problème yëpp coono jeex na ndekete bi nga xasee am seer da am na beneen njàng mu bees mu la dabaat nag mooy expérience mbay daal nag na nga xam ne lépp expérience la léegi nag sooy door dugg booy door ñun niñ duggee ci seer xaw na am fu mu seddee xaw na am fu mu jafee ndax fi mu seddee mooy dañoo xëy jékki-jékkam yaag jaral nañu nag gëstu nag côté ceeb ak yëpp fekk kuñ daan wax Amet Sall daa ko def ñu gëstu foofa waxuma gëstu waaye pour dugg toolam sax daf ñoo jafe woon ñu taalee nañ fi yote dem ba ceeb dem ba war a dëppaat te mënuñoo am accès si tool bi ñu mujj ni waaye ñu nangami kilomètres yi ñu dox ñëw ba ak ci fii te li ñu tax a ju mënuñoo dëkk
ñu départ ne léegi faaw moom dañ jéem effort pour dugg ci tool bi si dañ ñëwaat waxtaan ba yàlla dogal ñu dugg ci tool bi par ñu demee biñ laajee numéro ñu jox ñu ko bi ñuy joxee numéro par ñu woo ko mooy ndeysaan yàlla daf mu doon ku yaatu ku laabir boobu yaakaar naa Tabaski jub tombeeg ñuy jaay poivron Dakar mu wax ñu mu jox ñu rendez-vous war ñoo recevoir bureau rendez-vous bi mu ñu ko joxee sax dañoo tardé am heure wàccam weesu nañ ko mu nekk fa bureau daanaka ba 18h jàpp 19h tardeel ko mu nangoo accès bis boobu bi ñu expliqué ci lañ volontaire yi jënd li ñu jot a jënd ci ay filet mooy filet yii nii mu jaañ bi ñëwee nag moom suñu bëgg-bëgg moo doon nañ fexe ba taxawal seer quelque soit nuñ ko mën a taxawee nag moom baaji ay bant danaa bi bant baaji ay wen moom lu mu laaj daal nañ taxawal seer boobu yaakaar naa mu ngi tolloon ci ay daanaka 1000 mètres carrés daanaka waaw 1600 mètres carrés forme boobu ñu fexe ba taxawal ko ci biñ ci liggéeyee nag kaani lañ ci liggéeyoon kaani amul organisation amul dara comme niñ daan béyee ci biti lañ ko béyee kaani gi macha allah màgg nag rafet lool wax dëgg yàlla waaye mënatu am yoon nag fooy jaar ndax amul benn organisation soo ko doon récolte fee da ngay buuxlu ci suuf bi moom daanaka dafa mujjoon doon ab mbaar moo xam daanaka nit ki day tëdd ci biir léegi nag biñ ci jugee nag ci lañ gisanteeg nag dem côté campement fekk fa ñu doon liggéey seeru canarien comme yi nga si ñu koy def nii seer yooyu nag ñu am ci jafe-jafe ndax boobu amuñ ci expérience dañoo ñëw signé ak nit contrat ki lay amee ñàkk expérience gi tax na mu liggéey ku liggéey bu baaxul seer yi bi mu noppee dafa daanu waaye loolu mooy tax nag léegi su bëgg-bëgg bi amut foofu da ngay daw nga liggéey seer boo xam presque ay millions yu bari waaw seer 7000 mètres carrés nga nopp ba jëmbat payaas def ci wiir première taw yàlla ji ñëw seer bi ne ba baxtaan te avant seer bi taxaw am ngeen ci problème ci biir liggéey bi ndax noo yàlla baal ci waxi Sénégal ñenn ñi nga xam ne comme mooy loomu expérience lim la wax dara amu ci nga mujj signé loo ko reconnaissance de dette nga continuer jëndaat yeneen bagage ñu jënd ko fii te bagage yi ñu jëndaat ba tey baaxul waaye loolu da nga ciy sant yàlla ndax jox na la expérience boo xam ne bi ngay defaraat seer su fekkoon tey xëyoon na liggéeyal la noonu nga liggéey ci yeneen i seer mën nañ xëy yëpp daanoondoo problème gën a métti ba si am benn expérience ay seer boobu bi mu daanu metti na gaa waaye dimbali nañu wax dëgg yàlla ndax après moom moo ko war a liggéeyaat daanaka lal ay tappale xaw may pexe bëgg ñoo tardeel ñun booba xooluñu comme ay dañu fay ak duñu fay ñun liñ soxla woon mooy seer lañ soxla pour liggéey na suñ seer taxaw dangay wutwaat seer quelque soit nu mën a taxawee ñun far ma négocier waxtaan ak employé yi ko doon liggéey may leen est-ce que nag su ngeen nangoo ma fay leen ngeen liggéey ko ñu nangu ma jël leen fay leen ñu liggéey ko ñooñu nag biñ noppee ñoom liggéeyatal ay seer waaye nag jëlee nañ ci expérience boo xam ne modèle lu seer boobu sax ñun bi ñuy liggéeyaat ñun ñoo joxee suñ plan boobu jëlee ci xam-xamu fële boole ko expérience bi ñu dund ñu jaxase leen ci lañ liggéeyaat ay seer léegi nag bu loolu amee nag nga taxawal seer ba noppi léegi boo doon yàgg mii na bay ci biti condition bi ngay bayee dafa am limite soo accès seer nag léegi mbayam amul limite moo tax su boobaa xam-xamam day gën a yokk ndax léegi li tax nga taxoon li ñuy téggee seer nga xam ne comme ni nga wax rek daa def seeru poivron def seeru kaani ko daak ci benn marché comme nangam kooku erreur laa ko jàppee ndax biñ demee ba ci biir dañ cee dajawaate ay jafe-jafe ci suñu zone nag ñun parce que damay wax zone biñ nekk muy zone Mbodiène bii waaw léegi ñun buñ demee ba nawet jot xëy na ku nekk ak la yàlla nattoo ñun suñu ndox dafay remonté wu jéeg day indone soo defee seer bu dee ba nawet jot ndax boo xoolee seer boo ko dee liggéeyee période bi mu war a toll ci récolte dëgg gàncax gi di jur di màgg dëgg
day tombé hectare mois de août jëm septembre léegi nag far yàlla fii foofu ndox mi ubbee rek daal di mëddal nangu tool yi xam nga kon problème boo bës sa foog ma ngi noonu ñu jël biyone jël biyone si koy waaye du tee defal ko ay canalisation pour ndox mën a génn waaye fii su nawet jotee ñaari nab yi dañuy fekkante moo tax ndox mi taw ak nab bi dañuy yéeg ba dajante moo tax même bu biyon bi ma labutit suuf si dafay compact ndax suuf argile lañ yor ban la dafay kii léegi nag même gàncax su deewut day pause day taxaw léegi su taxawee ba fa mu war a kii léegi yow li nga doon dàkk ci di daw prix bi ak dàkk nga xam ne léegi 12/12 ngay liggéey hors saison ci boobaa man du bëgg tuddee hors saison maa jàpp ne dañuy wax rek li ma la tënkal ci njëlbeen mooy def ko métier pour nga réussir ko mooy naa fexe ba 12 mois sur 12 naay liggéey moo ñu yóbbu ci ay seer waaye du am comme kii léegi 12 mois sur 12 moom marché moom bi jënti moo lu muy jar ci Sénégal naa fexe ba man sama récolte bi bu mu wàcc moo tax mu lay obligé nga defal benn seer defal ñaar defal ñetti seer ndax léegi fexe ba yow naay am marché bi bis bi set naay am luy dem marché léegi nag pour nga garanti loolu seer bi da la ciy dimbale su boobaa na nga daan liggéey gàncax bi di fii léegi da nga koy nit ñëw di ko accompagner di koy léegi nag yooyu ay expérience la looy dund ci biir léegi nag loolu mooy général bi nga xam ne léegi du ma wax fiñ ci demaat ndax léegi ñun bi ñu ndox mi sonalee am na si benn côté buñ dem waaye xëy na côté boobu yombut nag ndax dañoo mujj obligé di liggéey hors sol waaye dimbale nañu bañ man di passé nawet nag ak lu mu metti ak lu mu ñu mën a coûter danañu dimbale wax dëgg yàlla suñ gàncax léegi tiitatuñ ci nawet di ko yàq tiitatuñ ci muy indone waaye loolu su ma ko waxee dafa nekk cas exceptionnel du général ci fépp donte am na ay njariñ ñu nekk ci biir nag su boobaa risque yi nekk ci suuf si ñuy bay di ko bayaat ak seer investissement mi mu seeree waaye ci biir investissement yi nag day am ay négociation soo ñëwee topp nag day toll foofu boo jëlee nga ma jël benn technicien ne ko kaay moo tax ñun toujours ñun ñi nga xam dañuy nekk ci réalité terrain bi dañuy xaw am problème ak technicien soo ñu tegalee bilan soo noppi bu ñu xoolee amortissement bi kañ lay doon problème si ñun moo tax léeg-léeg technicien dañ koy xaw a def nii nekk ci négociation bi nga xam ne ba daxool suñu seer soo ñëwee léeg-léeg sax mën nañ laa xas ci seer bi ne la du norme naa nga waaye yow norme la ci yow loolu lañ naan négociation mbay du ci luñ ne la lii la rek nga dem jëndi ko def ndax loo ci xalaat na xalaate après fan laa jëm ci marché bi te mbay léegi dafa yombatu dafa seer ay investissement yu luur sax la laaj léegi métti sànq da nga wax lu am solo nee nga ma loolu du erreur la bëgg a def ñaari seer kepp kaani ak poivron pour yow lan mooy solution bi parce que man ni nga ma waxee ne ma comme dama la ko tontu naa dama ne la jàppeel mbay mi métier moo xam dama ne dama ko def métier moo xam dama fas yéene liggéey expérience ak xam-xamam bu ci am ma jël ko téye ko fas yéene koo liggéey waaye su ma tënkee ne damay defar seer rek pour poivron nangam dama yàppan dafay gàtt ci man tënkin bi dafay gàtt parce que pourquoi moo waxoon loolu vu que man sama espace bu ndaw la 2 hectares képp la xam nga 2 hectares tey jii tey. non 2 hectares moom ndawul. sooy loolu la xam nga tey jii tey mënuma def ay soit ay parc soble yu ngand wala affaire yu demee noonu daal lenn laay mën a def mooy li ñuy wax optimiser te optimiser boobu lenn rek laa mën a def mooy def culture bi nga xamante ne di nga daw feebar yi di nga mën a doubler productivité bi loolu ñu gën a xiir daal ci wàllum seer daal. non bu doon comme foofu nga wax sax ci soble. même kuy jël béynoo ci mbay dem naa la jërul bay soble. jarul soo ñëwoon nag da nga ma fekk may bay soble su ma ko waxee day ku xamul mën na jàpp ne da nga ko soxoree ñu bay soble de. soble condition yi dafa metti te xaalis biñ ciy wax it nekkee wu ci noonu soo ko jël béynoo mën ngaa daw. waaw mën na bari daal mën na bari ñum dàq ndax
dafa metti ba noppi. bari njaay mi nekk. non soble amul lu ci yomb ndax soble bi ngay tàmbali ci pépinière ba ngay pare sëb fi du daal ndax toujours am na lu la mën a gaar lu taxaw léegi nag soo ko bëggee ñëw nga jël naa léegi naa ko def bu ko booleeg leneen te soble fiir na fiir goo xam ne loo ko bëgg a boolee da koy nangu ndax question de temps la nekk moom ci ay waxtoom lay nekk waxtoom yi da nga koy respecté jox ko baadu la jox bu dee ñii sax léeg-léeg nga xaw leen a muñal ñoom ñëpp ci question de temps waaye nag li ngeen mën a muñal mu jig leen teg ci soble léegi nag moo tax kooku ma baax la déedéet su fekkee nag ki nga xam ne nag amul expérience u liggéey bi yàgg ci ak nangam seer mën na am fu mu ko arrangé su fekkee am na mooy man koo def nag laa wax am na fu mu ko mën a arrangé mooy dana fexe ba ndax expérience u liggéey ci biir seer yi metti na mettiwut ci lujum bi ndax am na jëmi environnement bi moom njëkk nga ko protéger gàncax gi teg ci ban zone la nag waaw léegi nag zone boobu it waxtu lujum bi ndax léegi Sénégal buñ ko seetloo ci at yi tàngoor wi am daa am lu mën a posé nag ci biir seer ndax seer température bi ne ci biir dootul bokk ak bi ci biti te ñun seer yi ñuy def am na ñu sikk sax naa ñu léegi ay xama abri lañ ko tuddee xam abri léegi kooku du problème léegi waaye ñun moom na tudd seer na tudd lu wër ay liñ bëgg a def daal ñu ngi ko siy jéem a def kooku mooy ci amal njariñ waaw mooy njariñ bi léegi su boobaa nag léegi loolu dana ci am mooy tàngoor bi nga xam ne moom lay jël léegi ak waxtu wi ngay jëmbat ndax léeg-léeg gàncax su fekkee teel naa jëmbatu ci li dalee ay octobre novembre décembre jëm nii fekk mu xaw a dëgër suñ demee ba fi ngay dollee si waxtu tàngoor bi ñoom daañ créer seen climat bopp boo xam ne xaw na leen a mën a dimbale tuuti wala soit nga obligé jël seer yi def ko ay ambruyère ñun am na si yoo xam ne dañ koy dem dañoo dem ba ci biir amu ko woon jël benn dañ koo dabu aération na ambruyère pour xaw a keliyaat microclimat boo xam dafay wàññi na température bi jant bi mooy kii ñu def ci biir noonu la yooyu nag mooy expérience yi lay dabaat si biir yëf waaye nag loolu suñu environnement moo ñu koy imposer soo si yàggee tuuti environnement bi ñu daan am avant ci at yi bokkul dafay changé day mel Sénégal day gën a tàng tàngoor woowu nag dafa bari leneen lu muy indiwaat jafe-jafe moo tax nag yooyu yëpp mu wax waaye yooyu yëpp nag moom bu xasee am yooyu yëpp am na ci solution yi mën a dabu jiwaat yooyu yëpp. mais tey jii tey kuy doog a tàmbali doolu dugg ci mbay yow nga xamante ne métier nga xa def man boo xoolee bi ci biir mooy li ñu doon wax sànq man bëgg-bëgg laa ko def. am naa sama yeneen i métier wante nag nit laa boo xamante ne bugguma toog te du ma def dara te weekend yi dama doon daana toog du ma def daanaka lenn moo waraloon ma dugg ci wàllu mbay nekk ci lu bees tàq ba Moustapha mii moo ma ci guidé ci lu bare bari tey ji tey kuy doog a tàmbali mbay nekkoon ci wàllu ay garab ak affaire yooyu yow lan nga koy conseillé pour mu def ko maraîchage loo xamante ne du laaj xam-xam bu bare bari bien vrai que chaque jour dañoo war a jàng lii gën a doxal suñu liggéey wante ngir kii toog tàmbali daal mbay moo xamante ne jarul yenn xam-xam yu bari feebar yeeg bagage yi demee noonu du ci dem ak yooyu daal xaw ma nag loo may conseillé comme mbay daal. garab daal moom man moom gannaaw def moo ko it dama ci mën a am benn xalaat rek ci maraîchage moom d'accorduma bëgg a boole garab ak maraîchage man moom wax dëgg yàlla d'accorduma ko ndax condition bi maraîchage laaj moom la garab laaj benn yombu ci léeg-léeg sax ñu xaw laa théorie naan la léegi da ngay def garab yi di bay ci biir pour keroog yooyu yëpp ay man boog sama gis-gis man ndax xaw naa koo dund tuut nag barab bee ngay seen ci ay garab la woon dëgg la waa xëy bis bés ak yëpp te garab yi léeg-léeg dañuy taxaw diir boo xam soo ko joxul ak ji garab yi daal théorie bi si ëpp daal réalité bi liñ ci wax man boog sama gis-gis li ma gis nag laa wax de waaw garab yi théorie bi waaw ki koy tànn daal na tànn garab fas yéene wuti xam-xamu garab
jox ko cëru garab liggéey ne garab carrément moo ko tax a jug ki tànn maraîchage man moom loo wax dëgg yàlla loolu laa gën a tànn léegi nag kii ne léegi da leen a bëgg a boole xëy na moom ndax man du ma dàqal kenn xëy na ku ko mën a am ak yooyu waaye man de wax dëgg yàlla gisaguma si expérience bu taxaw boole garab ak maraîchage wala résultat yi di ñëw gisaguma ko man boog gisaguma ko du ma ne amut ndax amut moom day xaw a yaatu tuuti waaye daal man daal gisaguma ko su may tànnloo nit yi du ma ko tànnloo soo naa la daal tànnal nga ne da ngay tànn maraîchage ma ne tànnal maraîchage yii nag ñun bañ koy tàmm dafa am ñett yoo xam dañ see tënku woon fa man xaraal daa wala jël aljadid mooy fii fëgg buntu yàgg des na fëgg rek yàgg na dëgg la booy sàkku mbir yi sax yàgg mën ngaa jot njëriñ la beneen bi mooy bi xadril kat di taktasibul maalimu talsan mooy kem ni nga sonnee ngay jëriñoo jëf yi soxna du réer waaw beneen bi nag mooy léegi mbir moom boo koy tàmbali xam nga ban métier nga nekk waaye xëy tàmbalee sa kaw wàcc suuf léegi mbay nag yab nañ ko yab gu toll ne da ngay xëy ñëw ne jékki-jékki nag sa kaw laay tàmbalee wàcc suuf non sa kaw laay tàmbalee dem te amul yoonu suuf te escalier moom nu mu gudd échangeur sax nga xam ne moo gën a sax xaw a yéeg zéro lay tàmbalee di yéeg waaye léegi bii nangu luñ ko mbay ñi ñëw seeg ak seen mooy yëpp di ko defal mbay beneen bi mooy ñu jànguñ tubaab ñi jàng tubaab moom wax nañ ne investissement pendant 12 ans xaw ma 14 ans te nangu luñ ko mbay léegi mbay moom léegi investissement tey jooni jooju mënta ne comme ko si joxit fam lay xabarte ma ngi ci kanam ndax li ngay def boo gisee maanaam métier moo nekk même boo jàngoon ba am nangam it tàmbali métier mi di si dem da ngay tàmm benn di dem di jàng expérience di yéeg ba kere ngay xam nga xam ne léegi yow li nga fi ngay tàmbalee ba fi nga àgg dara da la ci ëmpatut xam nga expérience bi léegi nag li ngay dabu ji mooy fi nga jëm ak ci kaw mbay même chose la waaye nag nanguluñ ko loolu moo tax ñu bari ñu ci am problème il faut ñu nangul ne mbay am métier la moo xam ne dafa yaatu te xam-xamam yaatu nag ndax mbay lim tënk ci xam-xam jafe na métier yu ko boole tënk ko ci xam-xam ndax mbay dana doon ingénieur agronome dana xam jaww xam doon plan xam ngelaw ni muy doxee ak nu mu du doxee xam suuf xam waxtu wi ak ndox mi ba noppi xam gàncax xam gàncax gi moom buy dund ak moom bu yàggee da nga dem ba da ngeen di essence si yoo xam ne xëy na moo tax lu bari dana wuuteeg ci li ñuy tënk day dem ba àgg foo xam ne li technicien bi jàng nga xam ne moom matière moo ko koy wan nga xam dafay ñëw sukkandiku si nangam dañ koy léegi yow soo ne jàkk fi nga nekk mën na la koy jox soo tiimee yëf da nga xam li nga def ni yii nag buñ ko nanguut a xam ba noppi bëgg a jël yëpp nag jël nag léegi rek benn mbir la boo xam ne da ngay ñëw rek tàmbale si kii rek dem du ma dàq ne kenn mën ko ko waaye daal yombul moom loolu nag moo ci am mooy léegi damay jël mbay di ko investir naa tàmbalee fi may investir te booy dem si zone di fa investir ñi am expérience bi del du ma dàq ne xam-xam dañ koy jàng dañ indi ko waaye boo ñëwee ñi fekk si terrain bi del jël ci seen xam-xam di boole te bañ a dëgër bopp nag ndax dëgër bopp moom lor nañu bari ba noppi bari na ñoo xam ne dañuy ñëw di wax ci mbay te mosuñ koo jëfal mooy damay doon benn waay boo xam ne ma ñëw rek su ma ñëwee tool jàmbur laay ñëw kii bi mu defee nangam am na nangam ma ñëw tàmbale te nga kii bi gis nga boo defee nangam da ngay def nangam mbay moom képp ku la koy jàngal ñoo ne la boo defee nangam am nangam day nga teg ko si suuf te xam ne jàngalu da lay tooñ zone bu nekk ndax mënu laa wax li ngay gàñe te waxu la jafe-jafe te jafe-jafe yi ëpp li ngay gëjël waaw léegi nag saa su am na si loo xam man su ma la ko doon expliquer ci mbay dama la ko mën a wax nga jëf ko waaye si sa biir jëfandikoo mën ngaa dem ba ëpp ma ci xam-xam ndax li ngay dund yaa ko xam ak zone bi nga koy dundee dëgg la loolu nag moo ci am solo léegi nag ki nga xam ne jugee na fi la ñëw doontoon métier amu ci ak yi su nangoo ñëw daal fekk ñoo xam ne xëy na nekkoon nañ ci mu nangoo xaw a doxal am ak yeewuteem tuuti fekk ci leen ci seen xam-xam mu koy jëfandikoo di ànd ak ñoom te bañ cee dëgër bopp yàlla mën na ko si dimbale
waaye nag soo si boolee nag léegi dajale xam-xam yu bari ndax xam-xam mbay daa bari ku nekk day ñëw indi la benn ku ñëw indi la nga ne waa naa def boobu déedéet te tool foo xam ne moom mbay moom ni nga amee si doctrine mu dund noonu ngay amee si doctrine mu mbay jeex mii bu ñëwoon indi la ne la nangam ak nangam nga xam ne yow sa yoon lii la woon sama yoon loola li ma indi naa xool lan laa ci jël dolli ci waaye doo ma yàqal yoon wi ma jëloon moom moo tax da ngay dugg fii fekk leen ñuy defee nii nga fekk fee defee ni fekk ku si nekk sa expérience ngay jël di ko booleeg sa xam-xam di dox ak moom. du neex du doy. waaw waxtaan nañ koy yem. waxtaan man ma am beneen waxtaan bu ma jàll ak yow 5 minutes rek incha allah. ok kon nag xam naa Balla da nga koy remercier. waaw kay jërëjëfati merci beaucoup pour partage xam-xam bi te xam naa ni après dinañ ci gën a jokkoowaat. incha allah lii extrait la rek li nga ma war a joxaat moo ëpp